mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa Muhammadin wa sallam. tey ñoo ngi bëgg a jàng sangu farata mooy nga jéem a tooyal sa yaram bi yëpp ak ndox bu ànd ak yéene nag day ànd ak bomb tamit niñ koy defee moo nekk nii da nga yéene ne yaa ngi sangu farata yéene nag palaasam mooy xol palaasu yéene moom xol la. bu la neexee nga tudd ko bu la neexee nga bañ kaa tudd salaam na nga wax bismillahi rahmaani rahim nga wax ko sa xel moo gën ndax ci duus yi ñuy sangoo ko yooyu nga raxas sa ñaari loxo sa tënk yi nga raxas ko ñetti yoon mu set wecc boo ci paree nga raxas sa kanam sa pëyi bi mooy sa kanam nga raxas ko mu set wecc ak fépp foo xalaat ne sobe taq na fa nga jàpp benn bu la neexee nga def ko ñett boo paree nga sa bopp nag boo fa eggee da nga koy raxas fexe ba ndox mi dugg ba ci biir taxlit boo paree nga jël ndox mi sotti ko sa côté càmmen sa côté ndijoor baal leen ma sa côté ndijoor nga mu ànd ak bomb nag nga jël sa côté càmmen tamit def ko comme ni nga def bu ndijoor bi mais nag day ànd ak bomb toujours bu leen ko fàtte boo paree nga jël ndox mi sotti ko sa kaw yaram bi yëpp bu dee nag nit ku yàkkamte la wala mu nit ku jàpp lii ñu wax da nga yéene ne yaa ngi sangu farata te yéene nag comme ni ma leen koy waxoon rek palaasam xol la aajowul tudd ci làmmiñ bu la neexee nag nga tudd ko am na ñu koy tudd ci borom xam-xam nga jël ndox mi fexe ba mu laal sa yaram bi yëpp bu ànd ak bomb lii daal képp ku ko def incha allah dañ nga ci sobe wa sallallahu ala sayyidina muhammadin